gaay ñi ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221. Ligue sénégalaise de football professionnel ñoom fësal nañ affiche yu soxal bëccëg bu njëkk ci Ligue 1 saison 2023-2024 Sonacos Dakar Sacré-Cœur Stade de Mbour Génération Foot US Gorée mooy dalal Jàmbaar Casa Sport Linguère AS Pikine US Ouakam la promu un autre promu Jamono Fatick mooy fekk Teungueth FC ca Ngalandou Diouf ek choc bi ci bëccëg bu njëkk bi nag dina dox ci ASC Jaraaf contre Guédiawaye FC ci Iba Mar Diop. Et que me rappelle que championnat bi dinañ tàmbali seen ay jowante yi ce 21 octobre. ci Ligue 2 bi Thiès FC Oslo FA Demba Diop AS Douane Duc Kër Madior Walidane Seneps RS Yoff Ñambour HLM Amitié ek choc bi nag dina dox ci diggante ASEL ak NGB ñaari tali. Man City jàpp Nottingham Forest daan ko ñaari bal ci dara Hurling lakkati caaxi damam ko Phil Foden waaye nag doomu norvégien boobee lañuy taxawoon di ndax moom dugal na 8e bi seulement 6 journées foofee ci Premier League ke jàppale nag doomu norvégien boobee buñ boole bi mu dugaloon daaw ak ren amagul nag 44 rien à dire bu fekkee nag Harry Kane moom nag dafa amal triplé amal ñaari passe décisive ñu daan Bochum juróom-ñaari bal ci dara. Thomas Tuchel mi ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Mazraoui bi nga xam ne perd na place am c'est les Bavarois mu ne nag moom moo war a xeex ndax ki nga xam ne moom mooy Konrad Laimer voilà mi ngi ci kanamam kon kat kooku mooy titulaire. et que nag ñu delluwaat ci doomu anglais ancien joueur des sports su Harry Kane mu ne nag ba mu nekkee ndaw ba tey jii kii nga xam ne mooy Sergio Busquets na mu daan ni muy doxalee neex na ko lool ni muy yëngalee yaramam voilà benn milieu terrain bi nga xam ne voilà bokk na ci ñi gën a xarañ ci taarixu football. bonne nouvelle pour les merengues Vinicius dina ñëwaat ci jowante lay wax sax ci Liga bi ci derby bi nag dinañ ko xaar contre les Colchonero ki nga xam ne mooy fësal xibaar boobee di Carlo Ancelotti Babacar Njunko entraînement bu merengue yi doon am moom kat da cee teewee loolee li muy firndeel mooy que voilà benn joueur bi nga am nañ yaakaar ci moom. pour rappel mi ngi doxal ci Real Cassia bi Sadio Mané mu célébré benn but bi nga xam ne Talisca ginnaaw bam lakkee caax ya dafa sauté nag yéeg ci kaw du ancien xaritam benn mooy Roberto Firmino voilà ñoom ñaar ñi nga xam ne ay xarit yu jegante woon lañ foofee ci Liverpool. et que ci ndam boobee ñu daan Al Ahly 4-3 kon yaayu Sadio Mané teewee woon na ko nag. voilà une fierté d'une mère mu gis doomam di briller sur le terrain. Samba Diallo amal titularisation bu njëkk ak clubam bi mooy Dinamo Kiev ñu daan 4 championnat 4-2. Edouard Mendy yéena yàbbi ci défaite bi am na jël nañ ko contre Al Nassr mu ne nag ñoom kat nañu tàmbalee muccul ayib dara. et que nag li nga xam ne mooy bii bi mu jël bu voilà nag doon woon lu yomb ña koo dëkk ndax moom gisul woon dara ak fumigène yi. kon moom kontaanul dara nag sur le plan personnel muy encaissé ay buts yu bari et que loolee sax mooy li conséquence mooy que kat dañuy ñàkk seen ay match. kon li leen war moo ñu joyanti seen taxawaay. et que mi ngi yëkkati ay kàddu di ko tijjee mu ne kat supporters yi ñoom kat li leen di dig mooy que kat dinañ def luñ mën pour seen yeneen ay joyante voilà ñu am ci ndam. Bruno Guimaraes de Newcastle moom dina xaatimaat contrat buy dem ba 2028. clause bi nga xam dinañ ko ci fixé bu fekkee keneen bi teewoon na ko nag bu fekkee contrat bi jeexul di nga teg ci table bi 115 millions d'euros. ginnaaw gi ba ñu dàqee Laurent Blanc kii nga xam ne mooy Fabio Grosso mu ñëw utu ko ci Lyon mu ne nag du may joueurs yi nga xam ne ñoom la yor benn jour bu ñu war a noppalu kon ñoom dañoo war a nekk ci liggéey bi bu ko defee kat ñu delluwaat seen place bi leen xamee. ñaari doomu brésilien yi ñu ngi leen di xaar déwén ci Liga ñu amal ay duel Endrick nag ginnaaw gi gaañu Victor Roque lim fësal mu ne kat ci moment yi difficile yi nga xam ne kat mu ngi koy dund mi ngi ak moom et que mu ngi koy souhaiter bon rétablissement. Mauricio Pochettino lim fësal ci xibaar mu ne nag bu fekkee day tànn capitaine ki nga xam ne mooy Conor Gallagher actuellement sax benn titulaire indiscutable c'est les Blues devant Enzo Fernandez l'Argentin. Modric doomu ukrainien boobee Chelsea depuis que ba mu ko jëndee koppar yu takku waaye wanegul boppam bu moywul nag dinañ ko avalé ci mercato d'hiver bi beneen club mu dem voilà wane fa boppam laata muy delluwaat ci les Blues ginnaaw gi benn bii la dugaloon nag waaye am na bi accordé wuñu ko koon waaye heureusement pour le Ghanéen di Mohamed Kudus seen jamono bi ñu doon amal ci Europa League bi moom la ñuy mujjee accordé bii bi kon moom doublé kat la ñuy considéré la Liverpool ñoom kat noppi nañ waxtaan ak Thiago Alcantara
ndax kat Jurgen Klopp dafa bëgg kat ñu garder espagnol boobee c'est les Reds. et que liñ fësal bu fekkee Mohamed Salah dafay quitter Liverpool ñoom kat ki nga xam ne ciblé nañ ko pour mu utu ko mooy Rodrigo le brésilien des merengues propriétaire yu Chelsea kat ñoom ñi nga am yaakaar kat ñoom seeni ay ndaw dinañ qualifier Ligue des champions cette saison. David De Gea nag mën na jël retraite tam bu fekkee jotu benn offre comme niñ ko fësale ci ay xibaar. seen liggéey club ba mbir mooy Middlesbrough ñoom am nañ seen ndam bu njëkk ci championship bi mooy que dee Ligue anglaise bi. Ismaïla Sarr forfait pour le classique bi nga xam ma war a dox ci Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille xam ngeen ne dafa may gaañu. Abdou Lahad Diallo mi ngi fësal lan ma war a tànnee fam foofee ca Qatar mu ne nag moom njëlbeen ba projet am newul woon sax mu tëli ca Qatar ndax moom rêve am ak priorité moo newoon mu continuer dans les grands championnats en Europe. def na nag wareefam ca France club bu ci mane Monaco 2011 ba 2017 de même que Paris bi nga xam ne sax moom mooy clubam de cœur waaye xam ngeen ni mu terminé que jàpp leen bu baax âge bi nga am expérience bi nga am na ko kon il fallait que mu découvrir yeneen horizon de même que lu ci mane Arabie Saoudite yeneen club ñi ngi ci woon ci ginnaawam. donc moom daal pour résumer def na wareefam en Europe kon il fallait que mu découvrir yeneen ay championnat et que utali na ca golf ba.